jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel fii ci Albourakh Events TV am naa mbégte ko àndaat ak yéen bu baax a baax ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal di nuyu kilifa di def ki FAD yëpp ñaanal waay dawal yëpp yàlla yëral de xaare àjjana ñaan tëdd si hôpital yëpp yàlla fëgg seen bopp waaye dañu fàtte ma ko caabi féete ginnaaw ñu leen ñaan suñu boom dimbale ba dellu saat suñu biir bu baax ndax njumte du wees te desee suñu borom ba koy sàkkul boppam nuyu nañ tamit diaspora bi fépp foo xam doomu réew maam suñu ñu nuyu di la jaajëfal di jox sa wàccuwaay bu baax mbokk yi nee naa la ba léegi ñu ngi ci nga xamante ni mooy bisu le 12 janvier tey maa ngi toog ak ki nga xamante ni mooy Pokola Baldé mu doon jongante bi am solo fecc arène nationale le 12 digganteem ak ki nga xamante ne nii mooy Talfa coow la bari woon na si loolu combat bi ñu doxoon ko ay ati at Albourakh décoré si indi ñu ko le 12 janvier 2025 bi passé muy dimanche bi passé gis nga nag Pokola daal di am ndam ñu koy félicité di encouragé ki nga xamante ne nii moo di Talfa bu baax a baax waaye di félicité ki nga xamante ni mooy Baye Ndiaye le DG Abdou Aziz Ala Ndiaye bu baax di wax mention spéciale ak équipe Albourakh Events production bi yëpp ñu ngi jaay Pokola nuyu naa waaw maa lay fay bu baax a baax maa ngi nuyu Sénégal monde entier di nuyu ñëpp di jégalu ñëpp di nuyu waa koñ mi ma dëkk bu baax a baax di leen jégalu ñoom ñëpp te làmb dafa métti ba amee combat fii combat bi jege see dañuy sonn guddi gi waaw di leen jégalu daal koñ bi yëpp koñ bi ma dëkk fii nga xam ne fii laa juddoo maa leen di jégalu ñoom ñëpp waaw di leen jox seen wàccuwaay waaw. Pokola nga doon jum bis bu am solo sa digganteem ak Talfa avant loolu combat bi ñu ko doon dox yu bëri muy yàqu doon doxoon nañ ba ni combat bi sax sotti na mu daal di yokk mu jul antu nga jëli adversaire mu jëli adversaire nga jëlee adversaire amaan ndam ñu tourné ñu Pokola dafa arrière jël ko ñu nga jël ko soit Talfa bi lu ko waral. waaw làmb la rek wax dëgg yàlla làmb la rek waaw bëri nañ jeex na waaw di ko ñaanal rek waaw di ko ñaanal jàmm yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax waaw di ko ñaanal jàmm bu baax ndax moom champion la mbër la wax dëgg yàlla te mbër bu fair play la waaw champion la mbër la di nuyu waa parcelle bi yëpp Cambérène bi yëpp maa leen nuyu di leen jégalu ñoom ñëpp ne leen làmb nii la teew bu ñu découragé mbër lañ yor mbër kaamil lañ yor waaw lamb la woon léegi jeex na incha allah waaw. mais nga jël ko préparation bu ñëwoon ci préparation parce que ñu bëri dañu doon wax naan Talfa moo la ëpp doole yi ñaa ñu gisee mu ni Talfa moo gën a pare moo ëpp doole fi yooyu ñu gisee après nga loolu nga fi lu yàgg kenn gisul Pokola kenn déggul Pokola fekk ñu bëgg dañu wax naan Pokola bi am combat mu ngi génn mu ngi dox ñu koy gis ci mbedd mi Talfa mi ngi entraîné dem na loolu ji ñaaxurab gis ko jékki-jékki yow di nga raar loolu préparation. waaw noonu la làmb paren saay fu mu da ngay déggal gars yi rek gars yi ñu naan la làmb ji nekk ak lu mu laaj rek loolu kese la waaw. préparation bi noo ko préparé est-ce que yomboon na. préparation bi métti woon na moom wax dëgg yàlla métti woon na moom contact yi métti woon na trop surtout contact yi gën a métti ak diini yi ak waa ak saal yi métti woon na trop gars yi duñ la may dara waaw. nga préparé ko ñëw si arène bis bi ñëw am ndam si kawam ki mooy Talfa boo ñëwoon ci combat bi. waaw combat calcul lañ ko bëree rek waaw ba yàlla suturaal ñu waaw. mais est-ce que xaaroon nga si loolu si combat bi mu jeexee ko. parce que bëri nañu doon combat bi at bi sifflé moom ardo mënu si ñàkk. waaw ngeen xeex. tuurante ren parce que li ngeen di waxante yëpp signature bi yëpp. waaw nit ki moom làmb la rek mais li ngay waxee moom ak li ngay dañoo ñëw neexal ko mais dañoo gis buntu bi ndax dañoo dóor man ak moom ñu dóorante mu sànni xaw a benn ma jaar ci flanc bi bal ko sànni ko muy mbot ma rocceeku loolu kese la waaw. mais nga daan ko koy dóor. dóor ko pression jàpp la instant yooyu. non man instant boobu maa ngi sama action man maa ngi sama soufflé laa doon dégg benn yoon laa dóor ñaari yoon déggaat soufflé arrêté. waaw maa ngi si jégaluwaat nag ñëpp nag di jégaluwaat ñëpp nag waaw si loolu waaw. nga am ndam keroog asar na sax gis nga arène bi ni mu demee nga daan Ama Baldé daw Jacob Baldé daw tëb barrière yi fii cooli bari kër Ama daw wàcc yi nga instant bi noonu bu ma waaw ferte rek deret moo leen yëngal rek xam ay doom Pikine lañ waaw di nuyu Jacob Baldé bu baax contact yi daaw moon may dara dañuy contact man ak moom contact yi metti fii waaw di si nuyu ñëpp waa écrit Falla bi yëpp di leen si nuyu waaw bu baax a baax maa leen si nuyu bu baax a baax waaw. léegi nag foo jëm gars yi leen Pokola Baldé instant yi nii waaw mu ngi jeexal ndaw ñi foo jëm. nañ ma jox guy yi maa ngi ko dégg démb muy taxaw di wax naan na laaj sama ne yaay guy ba nga ñëw Pàcc Lambaay di seeti Samba xale bu ndaw bi nga doon fekk ñu ko doon teg ci kaw table menuisier jotuloo menuisier bi di yor garaatuwaal moo màgg nii kaa ñu bëre rek kaa ñu neexal ko rek xam nga li ma lay wax bu baax sama grand nga sama lépp nga daanaka sama papa nga kaa ñu bëre rek man ak yow mooy loolu waaw. mais dafa am jaar ak seen nijaay loolu moo tax muy wax. waaye fan la jaar ak Ama nañu may waay jaarul ak Ama fenn. jaarul ak Ama fenn man ak moom ñoo war a bëre te dañuy bëre
bu tawee man jamono ji ñu toll ku bëggul bëreeg man da nga maa ragal rek. bari sëñ Bamba. da ngaa jàpp ne guy gi dafa ragal. wóor na yàlla ku bëriwul ak man da ngay taxaw di wax ay wax ku daanu si seret rek ngay wax mais li ngay wax amul benn moyen damay mobiliser. damay duy stade damay mobiliser damay bëre damay neex te mosuma bëre ba amateur yi ne cam du may soofal làmb kon lan mooy problème bi. mais guy gi fi nga déclaré dafa sori de guy gi. waaye yow guy gi man. te nee na buy ñëwaat ci arène nationale bu guy gi xeer lay indi beneen façon. guy gi bëgg sax man suy bëreeg man mu xeere. ñu may ko sax tuuti préparation bi date bi xaw a yàgg sax ndax mu xeere. loolu laa bëgg. guy gi bu xeere beneen problème la. mbaa yow na xeere rek xool. laajoo ama. waaw yow na ñëw taxaw dëgër man ak moom ñu neexal ko mu neex bàyyi ngi nii pare na bu ko neexee suba wala ginnaaw suba gaa ñu woo ñu signé. yow xam nga li ma lay wax sax. yow xam nga li ma lay wax bu ko neexee suba wala ginnaaw suba ñu woo ñu signé. waaye moom waaye yow moom xam nga li may wax bu baax a baax a baax bu ko neexee suba wala ginnaaw suba ñu woo ñu signé. non budul guy gi kan laay bëri laat instant bi kan laay bëri laat xanaa du ma jël ñu fi daanu de. ñu fi kii nii ñu fi nii samay morom nii du ma delluwaat du jëlaat kenn sama làmb morom instant bi xanaa si kanam. mais ñu gis ni tamit ba ngay génn fii si stade bi keroog ñoo gis ni dafa am taxawaay boo xamante ne nii dañoo gëj a gis taxawaay bu mel noonu gis nañ Demba assisté Ama assisté ci bi ngay génn si buntu kër gi. sa yaay taxaw sa nijaay si ñoom ñëpp ak taxaw si buntu bi am noo xamante ne nii benn bu ñuy li ñuy dégagé mu mel ni genre cofeel boo xamante ne yaa ngi ko dégagé waaye am genre loo xamante pression xam ci lañ nekk ñu war laa yóbbu arène nationale est-ce que mos nga bënd combat bu mel noonu nga war a bëree ñoom ñëpp assisté Demba fekk ko fii ñoom ñëpp assisté ndoo à la même temps. non ñooñu maanaam samay nijaay lañ te dama leen dañ leen seen nijaay ñoom ñëpp man dama leen jox man kër gi xale yu ndaw yi tax dama leen jox respect man ñëpp laa jox cër waaw ñooñu samay nijaay lañ buñ ma taxawee dañ maa war a taxaw buñ ma taxawul dañ maa war a taxaw samay nijaay lañ buñ naawoon man naaw moog sama yaay ñoo bokk benn butit buñ jugee kon ñooñu samay nijaay lañ waaw di leen nuyu di nuyu Demba bu baax di nuyu Ama di nuyu Paate di nuyu sama nijaay Sil Balde bu baax a baax a baax di ko nuyu bu baax a baax a baax di nuyu ñëpp daal surtout waa Pikine nag maa leen nuyu bu baax a baax aw ma seen fay waa Pikine moom aw ma seen fay bu baax a baax di nuyu waa Géejawaay bale bi yëpp daal maa leen nuyu yëmbal jàmm gën ñëpp daal maa leen nuyu maa leen nuyu waa Pikine bi yëpp ku lim da ngay juum maa leen di nuyu waaw ku lim da ngay juum maa leen nuyu bu baax a baax xale mag ndaw mère pa ñëpp daal maa leen nuyu waaw. mais sa diggante affinité bi nga am ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang 2 gis nañ nga toog ci plateau bi fi mu toll nii mooy challenge bi Boy Niang fi tudd ko nga xew ci plateau bi mais ñi affinité bi. waaw loolu la rek xam nga tey jii nii moom nit ki moom maanaam tey jii nii nit ki lim la wan lañ ko koy wan nit ki lim la def rek olof Njaay nga koy def waaw moom mooy loolu moom waaw moom fépp fu ñu gisante daf may jox sama wàcc waaye day yëkkati téléphone am woo ma di ma conseil moo Ama wala ak Eumeu Sène daanaka mbëru Pikine yëpp ay ñoom Sokk ñoom ñëpp tout le monde képp ku ma si gis ñoom da nga may féliciter nuyu ma waaw barki yàlla waxtaan ak man ma xam ne ñii waaw mooy loolu quoi barki sëñ Bamba billaay. mais boo déggee ñu bëri naan Ama Baldé nag léegi Pokola Baldé il est temps nag mu reste toog Pikine am fa ut fa géttum gu uufu fa toog parce que nekkatul mbër moo xamante ne nii mbëru koñ la nekkatul mbëru dëkk la dafa am loo xam da koy représenté am ñu topp ci ginnaawam. waaw moom fii moom ku nekk ak sa tolluwaay rek fii moom àdduna moom gars yi lu ñuy wax doo leen ko bañal waaw lu ñuy wax moom ku si nekk ak sa tolluwaay doo leen ko bañal ñun dañoo musul dem fenn ndax demuñu fenn mais tey jii xam nga siiw du jàmm borom mais ku si nekk rek gars yi yéeneem la ñuy waxee rek mais ñun moom dañoo demul fenn ñu ngi fii toog waaw ay gétt lañ yor nag gétt gu nekk nag dañ fay dem xool njaboot gi waaw noonu la demee nag waaw. sa affaire sa diggante kii mooy Ada Fass ñu benn témoignage tuuti parce que ñoo gis Ada ba nga daanee si kaw tribune bi mu yëngal daw na yëngal foofu xëccante foofu jaay foofu ñu gis ngay yéeg ñu bëri na egg si nekkul fa nga jëm. waaw kooku sama waay la sama mbokku taalibe la rek sama waay la sama mbokku taalibe la ndax nit ki moom àdduna ma moo gën a nit ki nañ la waxal lépp mais xol mooy àdduna te moom xolam dafa set quoi loolu laa ko jàppee loolu kese la waaw te làmb tamit moom waaw mooy loolu mënoo bëreeg ñëpp moom wax dëgg yàlla man loolu laa ko jàpp waaw. yaakaar naa ne keroog nag sa bis bi tamit am na lu fa xew signature boo xamante ni doon di Ama Baldé ak Siteu non Ama Baldé ak Franc coow li bari na de te demaguñ fenn. waaw ñaari mbër la rek ñoom ñaar dalante nañ tam normal waaw dalante nañ gàmb ji 1 mois moo ci des bu mu jàmm ñi man dagg naa ko waaw. léegi loo bëgg a wax foofu. am parcelle diggante du dara de Samba diggante parcelle Grand Yoff 3 personnes laa fa rëbb. mi kan ak kat. dama daan Serpa. daan Dame Sunger daan Talfa. léegi loolu muy signifié.
3 fois 3-0. Amadou Fodou ñëw confirmé. confirmé 4 waaw. waaw est-ce que Franc gis nga Franc démb bu mu wàccee si stade bi 100 mètres bi mu def. Franc état de forme mu yor gars yi dañu moom. waaw doo ma dégg wàcc stade bi 100 mètres yooyu yëpp wàcc si stade bi 100 mètres yooyu yëpp amul problème yooyu yëpp amul problème Franc mbër kaamil la mais daa umpale mbir si Ama. muy lan. mbër kaamil la. mais lan la umpale si Ama. dafa umpale mbir si Ama daal. wax laa la wax de. daa umpale mbir de. gars yi yéen Ama Baldé bi ñu gis est-ce que mën na yëngal Franc. man de gars yi man moom wax dëgg yàlla lu ñuy gis ak man li may gis bokkul. loo gis man moom lu ñuy gis ak man lu ñuy gis bokkul. loo gis xam nga tey jii boo bëggee dëgg-dëgg dem def sa yaram mu gong nii yomb na de. mais yaram élastique ni mën bëree neex dafa moo war a am si athlète. waa kay. mais Franc tam yaram bi tere ko bëre de. Franc mbër la bëri ngeen. Franc mbër la kenn werantewul mbër la de mbër kaamil la mbër kaamil la mais diggoon li ma waxoon rek àdduna moom boo nekkee nekk mbër boo daanoogul moom da ngay yëg dayoo mais jour boobu lay comprendre. ba demi yegg si. le 16 février. le 16 février ba demi yegg si arène nationale lay comprendre. bu ngi lay seetlu waaw le 16 ren février. François Gomis. déggoo ma de la xaw ma lan la. le 16 février nga xam ne demi yegg si nañ. njaago bi ngay wax de. xaa doo ma dégg bu le 16 février mu xam ne demi yegg si nañ. ñoo gën a doon njaago fuuf. ñoo gën a doon njaago fuuf. ñoo moom Guinée Bissau. non foofu kii nii may wax ak yow nii sax Pape Sarr mi ngi biir dëkk démb vidéo waaw dama am vidéo na maa ngi nii dëkk Franc. déggoo ma de le jour ça ñoo xam ne ñun ñoo moom Guinée Bissau man ku ñu ma tudd. Guinée Bissau Franc ko moom dëkk la ñoom. waaw dëkkam la yàlla baax na. la nga si piika déggoo ma la nga si piika paako. doful xam na li ko war ndax mu ngi gis. moom Ama. doful lu ko war xam na ko. sa waay amul nëbb Ama bu daanul Franc laa lay wax nii. waaw yow sa waay bu ma wax loo waay. amul nëbb da ko war a jàpp duma ko jàpp ko daan ko. mais tamit Franc tamit Ama. xanaa doo ma dégg Ama daa am fu mu bokk dafa war a demaat. avant manière. mais tamit Franc tamit bu ko Franc daan na Ama Baldé tamit du gàcce. kan. Franc tamit daan na Ama Baldé du gàcce de. mais déggoo ma de làmb moo nekk loo instant bi jamono jii moo demul ba amul xaaj ak seen moo tax grand yi ñu war bu demee ba Ama di bëreeg Franc. ak ñoom Zarko yi lan moo tax ñun booy ma naan Zarko sax moom gàcce moom sax moom man kooku moom dama ko tegee ne accordé ndax moom mayen na fi booy chance mayaat na fi booy chance mais yenn grand yi fi nekk sax paren saay sax lu ma yàlla jégal sax xewal gu ñu reeree sax da leen di të duñ jël si booy am xaalis ñu nekk fii di seerlu yow lamb ñoom lamb 1900 la ñuy wax ak lamb ji bokkul ñoom seen jamono ak jamono ji bokkul ñu may waxal xam nañ seen bopp seen jamono ak jamono ji bokkut ñoo fi nekk bëri yàgg fi non comme ñoom seen lamb yi ñu amoon ak seen victoire yi yàgg yooyu ak victoire yi compteetul CNG bu waaw CNG tampon victoire yi sax bokkatul ak kase ak kayit yi dem CNG dañ ñëw jël si booy bëri am na grand yoo xam ne ñu ngi reeree sax da leen di të du ma wax seen tur ñu ngi reeree sax da leen di tëre wóor na yàlla dañuy woo ay promoteur naa leen wéef leen ma te man du ma woo kenn naa leen wéef ma keneen ak keneen kon ñoom duñ ñëw jël si booy ñu bëri ñun ñu jël si booy guy nga fi lim nga ni moo jéem a bëri xam nañ seen bopp grand yi may waxal daal xam nañ seen bopp bu baax a baax a baax grand yi si may waxal xam Gris Bordeaux te Zarko da ko daan Gris Bordeaux men waaw Zarko da ko daan Gris na ma jël Gris men lu loolu xaadu làmb lañ xaadu làmb lañ Zarko moo ko daan ñaata Gris Bordeaux kañ la gëj a daan si moo men daw Tyson si ñun la gëj a am victoire te dafa amal Pikine bor na ñëw ma jël loolu daadu bi ni mu ko daadu ak sa face bi ñëwaat combat boobu dina yomb yow ak attan nga riir boobu Fass léegi daa jëm Fass Pikine léegi Fass bennoo léegi mooy Fass Fass bennoo mooy Fass Fass bennoo léegi mooy Fass Fass Ndakaaru mooy Fass bu ñu Fass Fass Ndakaaru mooy Fass xam nga li ma lay wax Fass Ndakaaru mooy Fass bu ñu Fass fu aara nekk Fass bennoo foofooy Fass non bu ñu wax Fass dëgg moom Fass Ndakaaru moo tourné déggoo da ngaa déggul loolu de yow yaa déggul olof affaire yi moo tourné mais bu ñu wax Fass dëgg Fass Ndakaaroo tax Fass bennoo léegi Fass Ndakaaru Fass Fass bennoo mooy Fass waaw mais affaire de copé ngay wax rek fekk sa paar sa copé la mais Fass Ndakaaru mooy Fass Fass bennoo mooy Fass de Gris na ma jël rek loolu dal xam naa ne moom bëgg na ma may chance moom leer na ma bëgg na ma may chance Zarko bëgg na ma may chance Gouye Gui bëgg na ma may chance waaw bëgg nañ moom nee na moom Eumeu Sène la bëgg Zarko bu naa la fii ba mu lu fee bëree kenn man lay bëreel ba mu fee bëree kenn man lay bëreel moom Zarko
te xanaa mu ne man samay bëreeg moom sawu mbaam yooyu muy sotti waate loolu daf may dundal barki yàlla akam may dundal mbaam mi kay gars yi mënuñu ko dégg de billaay daf may dundal mbaam gars yi di ko dégg de barki maam se defal nii sawu mbaam bi kii agresseur la di feeñ fii bu defee dara dégg nga ma sawu mbaam yooyu muy sotti waate daf may dundal billaay wallaay taalaay soo bëre gars yi daw saw mbaam bi nga xam dañ ciy jël sax ci réunion gars yi réunion pour maam Seera Fall a boori jàll laa la man sawu mbaam boobu muy sottee kooku noonu loolu axamuma arrangé su doon bëreeg man saw mbaam gars yi day toj ak dala sawu mbaam moom bu muy sotti waate moom moo koy defee grand fala gars yi di gis de mais gars yi yor nañ lu gën a xasaw sawu mbaam lu gën a xasaw sawu mbaam yor nañ ko billaay su doon bëreeg man sawu mbaam boobu muy sottee ko muy sotti waate billaay loolu ak mu may neex mais gars yi day tojal de déggoo ma de Zarko kuy bëreeg moom du doo ko teg si gàllaaj lu koy daan yaa koy liggéey xam lu koy daan lu gàllaaj waaw lu koy daan loo xam ne du gàllaaj waaw yaa koy liggéey waaw moom it day liggéey Zarko boobu moom ndax de ndax boo gisee xam ne day entraîné moom kon nag moom loo koy mën def moom day entraîné waaw gis nga waaw gis nga man daal su may man moom wax dëgg yàlla moom xam naa ne moom ku ma si jëlul léegi nii si kanam day metti rek mais est-ce que riiru Zarko riiram si biir géew aliru Zarko bi si biir géew waaw yow man damaa liggéeyante loolu moom nee na combat moom kenn nee na combat reporter duñ am jàmm policier duñ am jàmm ñi seetaan duñ am jàmm moom nee na moom day indi biir balaa ma ci jeex man damaa bokk man xam mooy problème bi xam mooy problème bi Zarko dofluwut wax laa la wax dofluwut wóor na Seydina mu kabaroo laa lay waatal nii de Grand Yoff la dëkk de Grand Yoff ay jàmbaar laa fa am ay ñoo xam ne samay bëre lañ ñoo xam ne samay waay lañ ñoo xam ne samay xarit lañ biir Grand Yoff ñoo xam ne ni man la ñuy topp biir Grand Yoff Zarko dofluwul billaay dofluwul laa lay wax nii nee mooy dof mag bi de billaay dofluwul xam ma déggoo ma ne dof si nit ñi wér fa yàlla moom boolewu si benn man déggoo ma de billaay walaay taala man xam nga sama problème man damaa waaj man ni ma mel dama ko man damaa sonn sax di ko wane man nit ñi xam nañ ma de yàlla baax na waaw yàlla baax na waaw ñoo far maa ngi nuyu waa Alburax ñëpp nu nuyu Baye Ndiaye bu baax a baax nu nuyu waa Alburax avec si ñoom ñëpp maa leen nuyu di leen jox seen wàcc waay di nuyu Amadou Ba bu baax a baax rond-point waaw borom rond-point technique maa ngi koy nuyu di nuyu waa Pikine Kanji production Anta Babacar Ngom Mbaam Ndiaye Samo Tafa Kanji waaw maa ngi nuyu Njaga doomu kii bi doomu Njaga ñaa maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu sëñ Mbacke bu baax a baax di nuyu waa Guédiawaye sama xarit Omar Dabala maa leen nuyu bu baax a baax tu waa jour bu mag bi maa ngi koy nuyu bu baax sama pro bi da koy ñaanal jàmm Omar yàlla na ko yàlla defal jàmm bu baax a baax waaw di nuyu ñëpp daal di nuyu njabootu sëñ Fallou bi yëpp maa leen di nuyu ku lim da ngay juum maa ngi nuyu njabootu sëñ Fallou bi yëpp lépp ak waa diaspora bi bu baax a baax di nuyu waa Touba bu baax a baax fu sama papa dëkk maa leen nuyu bu baax waa quartier Daaru Marnaan maa leen nuyu bu baax a baax di nuyu waa Daaru Salaam bu baax a baax di nuyu xalifa généraux Daaru Salaam bi bu baax di ñaanal sëñ Babacar Mbacke mu kabaroo yàlla na fi yàgg te wér bu baax a baax merci jërëjëf jaajëfal nañ ko bu baax a baax ñu ngi jaajëfal ñëpp jërëjëf